mbir mu yéeme mi xew tey ci diwaanu Daaru Muxti benn soxna lañu fekk ci biir këram mu ñàkk bakkanam ba am ci ay fan ginnaaw bi nga xamee ne wàcc na ab liggéey fii ci néegam bi nga xamee ne moom la amee woon fii ci pàkk bu ñuy woowee Xuraa fii ci Daaru Muxti ginnaaw bi nga xamee ne waa hôpital bu Daaru Muxti ñëw nañ fi ànd ak waa gendarmerie ñu woo sapeur pompier yi ñoom it ñu daal di indi seen oto ngir ñu mën a jël néew boobu daal di ko yóbbu def autopsie bi waaye ba léegi nii kat mënagunoo wax kenn ne néew bi lii moo ko faagaagal liñ ci mën a jàpp daal ba mën ko cee jàpp mooy benn soxna la boo xamee ne moom moo nekkoon ci kër gi ginnaaw bi nga xamee ne nag yàlla jëlee na ko fi sapeur pompier ñëw nañ ba jël ko fii ci diwaanu Daaru Muxti la xewee ci quartier bu ñuy wax Xuraa tombeek 18h jàpp 19h fii ci diwaanu Daaru Muxti lii moo gënoon a fës ci diwaanu Daaru Muxti mu nekkoon nag seen mbokk Yaatal Vision.